it do, what it do, what it do. You already know what time it is, man. That's your boy, LK21 on gang shit, you feel? MR77, if you wasn't there, you wasn't there, my nigga. Today we coming with a heavy topic. Time to tell the truth, my boy. Yes, I'm Let them telling know, you, man. Let them know. Then you go straight to the point, bro. Straight to the point. Ain't Yeah. no plan, you feel We me? bring you akhloubrick in the house. Yes, sir. You know, we're gonna talk about the new song that they dropped a week ago, akfirewmitolou. So, Bandy, what you think about the song? What you think about the title first? Yeah, the title, man, akfirewmitolou. Tey boo dégloo title boobu. ak ñun suñu dëkk fu mu toll. sa xel dina dem ci lu bëri, you know what I'm saying? Because if you look, that's a lot of things going on right now in Senegal. You know what I mean? You know, on a des problèmes d'inondation. You know, le pays va mal. You feel me? Le denrée alimentaire. Temps yi gars yi yokk nañ dund bi. You know what I'm saying? Even that, we got the corona, COVID-19, we on the pandemic. People are dying every day, man. You feel what I'm saying? So, bu ma déggee, you know, titre bi akfirewmitolou, man sincèrement sama xel ci loolu lay njëkk a dem. You know what I mean? Like the problem qui se pose dans notre pays. Yeah, that's so true, bro. Like, titre bi comme ñëpp du yow kenn defe naa majorité sénégalais bi xam nga sénégalais yëpp ku déglu titre bi akfirewmitolou like ñëpp gis nañ fan la réew mi toll. Exactly. xam nga lan moo tax like akfirewmitolou ngeen ñëw dëpp son bi stratégie bu bon la ak actuellement Sénégal yi ñuy dund bu cher bi inondation bi problème mu troisième mandat xam nga ngeen ñëw dëpp son bi indi akfirewmitolou am na loo xamante ne lu bëri loo xamante ne nekk na si suuf parce que titre bi moo diis quoi akfirewmitolou. Exactly. titre bi dafa heavy dafa diis. Let them know, bro. As tu vois, et puis man pour man dama gisoon opportunité la woon quoi pour akhloubrick nekk au devant de la scène. Yeah, ñu wane seen bopp. ngeen wane seen bopp. man foofu laa doon xaaree. xam nga foofu laa ko doon xaaree. yeah parce que da ngeen doon ay gars yoo xamante am ngeen cër. parce que akhloubrick tey fu mu toll tey booy cité 5 rappeurs actifs sénégalais dañ siy bokk. For sure. so am ngeen baat si dëkk bi. next time baa ngeen di def lu mu munti doon toog leen ngeen waxtaanaat si biir am ngeen staff you know am ngeen direction artistique ngeen xool bu baax parce que c'était pas le bon moment ngeen drop son bi. C'était pas le bon moment dinañu dugg nag éduqué wax bu ñu ñëwee si wàllu son bi. you know. waaw ci wàllu son bi set, you know what I'm saying? Bon son bi boo ko déggee man today son bi bu ma dégloo mélodie bi tout man mbalax laay dégg sincèrement. That's mbalax. You know what I'm saying? Même the first song they was rapping, the first song they was rapping and everything, you know, you can tell that's not real rap. That's not what we call hip hop. You feel me? Yeah. So mais son bi bon c'est pas mal. People like it, you know what I'm saying, man? Man, xaarew ma woon son bi foofu. I was not waiting, you know, pour man dinañ am nañ yeneen message. They had a lot of stuff to talk about, you know, but not, you know, some stuff some play game stuff. You feel me? Right. Like exactly. that's my point of view. Yeah, man like suma xalaat son bi trash la parce que même booy gis sax lancé si son bi lancé nañ si message mais message bi mënul feeñ parce que fën bi moo fa gën a nekk que message bi yaa ngi comprendre soo gisee ma ne fën bi comme li nga wax fën bi mooy lan son bëggee la right munoo wax akfirewmitolou ngay ñëw di indi ay son bëggee non est-ce que tu vois et puis son bi mbalax typiquement mbalax la parce que ñoom dañ ñëw ñu ne taaji bit mais taaji bit copie collé ak mbalax la taaji bit amul dara lu mu uta ak mbalax la preuve en est que ñu fa nekk sax di fecc mbalax lañ doon fecc te et puis problème bi dafa yàgg sonal rappeurs sénégalais yi parce que tey fii buñ leen di classé si panel musique yi exactly let them know that bro like tey comme Pandora buñ leen di classé si Pandora tey
gars yi char bi du ñu xam fan lañ leen di classé. for sure. dañ leen di classé ay variété wala dañ leen di boole ak MC dañ leen di boole ak mbalax maan yi. exactly. tey sooy déglu tey un rappeur comme kan ma jël Dip Doundou Guiss nga déglu benn Dip Doundou Guiss nga déglu benn Ngaaka Blindé mais troisième bi dañ lay jox benn Wally Seck wala benn Youssou benn Pape Diouf benn Dame Sène. that's it bro. parce que même rythme la même beat bi moo fay nekk même chose la copie-coller la international baax na mais su doon mbalax bi day dem international tey mbalax bi demoon na international bu yàgg. exactly. tey da ngeen di gis gars yi ñu woowee fële like ay rappeur ay MC bu ñu ñëwee fii bitim réew du ñan boole ay festival rap de ay festival real rap duñ fa dem ah. non for sure. duñ fa dem. for sure. yeah you know so suñu ñëwee si point son bi est-ce que tu vois dañuy dugg tuuti wax loo xamante ne mooy moo nekk I don't know xam nga comme gars yi ni ko waxee buzz. buzz the topic. yaa ngi the actual topic. You know what I'm saying? like xam nga lu the ñëpp di real wax. shit. yeah like, the real shit you feel me. xam nga like ñun bëggoon nañu xam daal like. what is the problem bro. yeah with Moti man what's going on. what your God what Moti did to you bro you feel me. we like, wanna know bro we we wanna know, really for really sure. wanna know you know what I'm bro. saying. nga wootee fu Rewmi tollu what the hell Moti has to do with it. like fu Rewmi tollu. you know what I'm saying like that's. That shit don't make no this shit, sense, bro. Epi, like, I'm telling you, bro. Y'all don't need to fuck with Moti, bro. Y'all don't want to go to that level, bro. no don't fuck. That shit is another level, bro. Yeah. Like, let's be honest, man. for sure. Bunu chahane, deaf, bro. You don't want to dance with the devil, bro. That's a wicked game set and loolu dafa important boy parce que set Moti du angel bu yomb quoi. I'm telling you, my bro that's an angel of death bro boo déggee Real death talk. mooy boo deewee si t'es mort mon frère. Real talk, you know what I'm real saying shit, that's not bro. ain't no coming back Real to that. shit, bro. you know what I'm saying. Real shit. yow nga xam ne yow ci même sort boobu nga war a dem bés dina ñëw di nga gis Moti. Yeah. don't mess with that bro. So- come on. You guys don't want to play game No, or bro. play mind game parce que nante lañu yàgg nañu déglu son. exactly bro. Xam nga bu leen fi ñëw bëgg ne non Moti fi ak fii that shit is clear like loon fa wax dafa leer nañ. Yeah. Moti jëlee xale yu ñaaw yi bàyyi fi xale yu mool yi. yeah xoolal Moti xamal ñu ngay yóbbu. you know what is that bro like come come on man y'all don't want to play with play with that, that and bro. said the crazy thing about it is right now they're doing challenge over it. You know what I'm saying? Like they're doing some challenge and shit on TikTok. You feel Parce que me? dëkk bi Sénégal instant yi foofu la Foofu la toll. toll and that's Sénégal really caaxaan. disrespectful, Foofu bro. yeah Sénégal instant yi foofu la toll les choses importantes gars yi duñ si wax affaire yu ñàkk fayda rek la gars yi nekk xam nga di si wax te tey akhloubrick tey ay leader ngeen bro ay leader ngeen ay gentleman ngeen xool leen dëmb seen son yu dëmb yi Exactly. dellu leen ginnaaw ngeen xool seen son yu dëmb yi loolu doon def ak wantit public bi nu si son yooyu lañ leen bëggee tey view nice na trop tey ñu TikTok sa son nice na trop mais suba tey gars yi ba tey dañuy bëggee Rapadio Yeah, think about tomorrow. dañuy bro. bëggee Daddy Bibson Daddy Bibson. dañuy bëggee Shout out to them Katie niggas, dañuy man. bëggee P Force For sure. Shout out to them boy. yéen tey yaa ngi téye Frambo bi suba soo leen fi nekkul boo yu war a ñëw dañu war a bëggee mais tey bu leen yàq suñu hip hop ngir yàlla bu leen yàq suñu hip hop ngir yàlla hip hop Sénégal dafa mus a doon hip hop bu engagé hip hop boo xamante ne dafa fight ay système ba fu mu toll nii bro engagement bi lañ si bëgg dëgg la def leen musique pour make money parce que tamit bëgg nañu tamit ngeen def musique génn si suñu fierté la Right. mais message bi C'est important. C'est très dafa important parce que tey musique da ngeen dem mais musique bi dana fi des ñun tey loolu la ñu amoon loo xamante ne moom la ñuy wax akhloubrick Right. you know parce que boo gisee ñun toog nañu jël nañu suñu temps xam nga xool nañu son bi xamuñu lu ñuy wax parce que comprendre ñu exactly. But you know. comprendre ñu man Yeah. comprendre ma si ban environnement ngeen nekkoon ba bind son bi Exactly. est-ce que yaa ngi comprendre xaw ma si ban environnement ngeen nekkoon bind son bi léegi
ay rab bu nooy bi rab bu wow bi daf leen lu leen neex. Music is music. mais That's your decision. musique sooy génnee musique dafa am temps jamono bu ñu toll nii du jamono caaxaan maa ndigga jamono bu ñu toll nii jamono waxante dëgg la jamono wax lan moo xew si dëkk bi. Yeah, because that's a lot of things going on, man. That's a lot of things going on. foofu lañ leen soxla. Exactly. foofu lañ leen soxla. For sure. Please for next time, bro, before y'all do anything, you guys think twice. We salute tey xam nga. Yo, lañ leen indil. what we got, my nigga? What we got? We the got pink them. and the white high top, sing crimson. Yes, sir. Them sim crimson tint. You feel me? Them high dunk. You know what I'm saying? And you got you know, Them shit lit. the branding. Fuck with them. MR set. You already know what it time is. it is. That's how we do it, man. Alright, So salute. guys, make sure you stay tuned, man. We're coming with some other shit. Make sure you subscribe and let us know. You know what I'm saying? Subscribe, like, and comment. We out here. We out, Pa. brother. Bomba clap, man.